ay sa arme ma ko baba gi nonu digene teki jere ak modou antala ndaysan mo ande sa frontier numero 2 mom lañu jakkar lol tekaji wor ginaaw ndaysan teki jël ak modou anta ñom ñaara gi nonu digene teki jël ak modou anta ñom ñaara gi non tek ndaysan tek bam fay joge ci defet la joge waye modou anta bam fay joge ci ndam la joge ndaysan modou anta ak tek ku nek ngeen tek diko deglu modou anta ak tek modou anta ak tek lo sa tek dor nako modou anta japp nako waye ñom ñaa xawuñ tolo doole de bo leen xol day melni modou anta xawa sa tuti doole waye tek nanan la tek ngi rasu modou anta dafa bëgg japp bu mu dëgg mu doga bëre tek jël modou anta tek jël mbokk yi mo ni won ginaaw modou anta la ñu jaakar lol japp nañ ne ngeñ waye tek jël jappul fenn tek daapul fenn modou anta sax na ca gañu ga waye est ce que doole ye tollo ñoo ngi jappante ñom ñaar modou anta gëse mu nopp bëgg tek jël bayyi waye tek jappul fenn dugal na tank ba legi tek jël ak modou anta tek jël ak modou anta jappante nañu modou anta koy xëc ci digi geew bi da ko bëgg plaaké wala kal waaw tek amna lu muy plaaké abid togal tek jël ak modou anta ñoo ngi lenga ñanté modou anta koy xëc ci digi geew bi da ko bëgg plaaké tek bañ na tek jël ak modou anta fala ma kal so la mi tawé ndey sar ki nga xamni moy boy fay mi ngi am yaatu tay wasu de gi daw ndey sar ey boy fay mo ngay tak no tekki jël tak no mo da da nako mo da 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 tekki jël la ilaha illallah da nako xolo wa keur mo da tay jere ba wa keur mo da tay xolo wa keur mo da tay